ma turan don nak mom xam nga jikko fi mu ne yalla xam nako wax na ma at mi may genna atul billahi allazi la ilaha illa huwa wax na mako ni ma nak mi gaju ci yow waye lolou it waye lolou it dafa bare ken munuko da dagay magata